A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmahin ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen baalu xàqa te di leen baal tey ñaan yàlla saa borom mu boole nu baal te mu jéggal nu mboolem sunu rëcc-rëcc yépp te mu may nu mucc ak njub darajay Ahmadou Xasaayidi. ñu fas yéene ñëw liggéeyal as-Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira Tasawudu Sixaar bu sanc Ndiwa ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na wala takun bul nekk multafitan di aji gestu lil asaraati jëm ci fakastalu nit ñi. daa mel ni am na yax yu koy def wala takun bul nekk multamisan di aji sàkku wala tubaahisa te bul gëstu wante abadan faw wala bul gëstu abadan mukk xan xawraatin walis xawray nit ñi. maanaam sikki jàmbur mbaalu ab jàmbur di làq bëggul mu feeñ. bul di gëstu sikkus jàmbur nit ñi lañuy def te xëy na sax boo demee gën lut leen. yàlla leen natoo matadik doomi aadama rekk ñu koy tuddee xeeti fakastalu. bul di jéem a xam daal dara ci sikki nit ñi mbaa dara ci seenu matadi mbaa seenu yamaay mbaa lu koy niru lu ci sa bët nara tegu sax dalal di gaaw finati. yéen nii dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin ya alxasanati yadi aji rafet an laa takuuna ci nga bañ a nekk taaliban di aji sàkku lil asaraati jëm ci fakastalu nit ñi wala tubaahisa te bul gëstuwante abadan mukko xannil awraati walis ay xawra kama qiila ni ki waxee feene laa taltamis bul di sàkku minoo yoo bin naasi jëm ci sikki nit ñi maa la nga xam ne sëtëroo suturaal nañ ko fa yëhatika bay xotti allahu yàlla sidran sutura am masa wiika wali say ñaawteef. waskur tuddal maxaasina ma rafet-rafeti la nga xam ne fiihim nekk na ci ñoom nit ñi isaa sukiroo ndéem tuddeef na leen wala taxeb te bul sikkal ahadan kenn minum ci ñoom bi maa ci la nga xam ne fii ka nekk na ci yow. sëriñ bi nee na ci saraa bi bokk na ci teggiin yi gën a rafet nga bañ di jéem a xam dara ci matadik doomi aadama yi ak luy nuru seeni sikk ndax doomi aadama yàlla def rekk mu matadi yàlla rekk a mat lu yàgg-yàgg daal bul jéem a xam dara ci seeni ayib ak seeni matadi mu ne toppal li waa ji waxoon ne nit ñi bul jéem a xam dara ci seeni ayib xëy na sax muy sikk yoo xam ne neexut leen buñ sañoon du feeñ dañ koy làq loola bul ca jéem a xam dara ndax nee na boo dee jéem a xam sikk su jàmbur mbaa bëgg a xotti suturaam yàlla xam na sa sikk te day daal di xotti sa sutura. buñ dee wax ci nit ñi lu baax daal te nga xam ne loolee dëgg la na nga ca ànd. buñ dee wax ci nit ñi loo xam ne sikk la nag téyel sa làmmañ fexeel sax ba boo mënee jog daal di dem bu fekkee yaay kilifa ga nag man nga leen a aaye nga aaye leen ñu bàyyi waaye bu fekkee ne mënoo ca dara dalal di jog dem ndax boo demee li ngay sikkalee ab jàmbur lu mel noonu mbaa lu ko raw mu ngi ci yow. kon nag màndul ci sikkus jàmbur wakku nekkal kama xaale ni ki waxee as-saahiru woykat ba ne uhibbu danaa sopp makaarimal axlaaqi te di ngay jukko yi juhdi kem sama kàttan wa akrahu danaa sib an aheba may sikkal kenn wa an uhaaba ak bu dee fi ma sikkal wa asfahu danaa jéggale mbaa danaa dumóoyu xanti baabin naasi walis xastanteeg nit ñi xilman ngir ak lawet wa sarru naasi ki yéesti nit ñi man mooy ka nga xam ne yahwa dana sopp asibaaba ŋàññante muy xastante waman xaaba ku wekk ar rijaala góor ña taxayya boohu ñu wekko waman xaqara ku xeeb ar rijaala góor ña falan yu xaaba dee fu ko wekk. mu ne jéemal ni nga xam ne moom la waa ji waxee woon fexee la mel noonu yow itam dane woon man de damay jéem a am jikko yu tedd yi bu ma ko yàlla bindeewut itam bëgg naa leen ñoom jikko yu tedd yi te danaa koy jéem a jikko woo kem sama kàttan
ni nga xamee ne itam moom laa bañee ku ma sikkal tax na du ma jékki di sikkal kenn. mu ne nit ñi buñ ma dee xas sax damay dumooyu du ma jékki di fayu xanteeg ñoom ndax ki yées ci nit ñi mooy koo xam ne bëggut lu mooy ku wa xas ba mu tontu la fayu ba weesu fayu. mu ne loolu nag man du sama jukko damay xam ne man la ñuy xas may dumooyoo ko jéggalee ko baxale ngir yàlla. mu ne nag nit ñi boo leen wegee ñu weg la boo leen xeebee itam wegoo leen ñoom itam ñu xeeb la duñu la weg. wala qad ahsana rafetal na man xaala ka waxoon ne isaa sihita ndéem bëgg nga anta yaa nga dund wa diinu ka te mbir moom sa diine saalimun aji mucc la waxasuka te sab cër mawfoorun li ñu lëwal la waxerduka te sab der sa yinu aji ñoŋ la lisaanaka saw làmmañ laa taskur bul tudd bihi ci moom xawratam li in ayibi kenn nit. boo jàngee lisaanaka ci naxwu istixaal lay doon fa hendaka nekk na ci yow xawraatun ay xawra walin naasi te ñeel na nit ñi alsunun ay làmmañ wa in abu sarat ndéem na mun a xool ay naaka sa yaari bët xay ban sikk faqul ta nga wax laxaa ñeel ko ne ko falaa tubb siri bul xool yaa xaynu yow bët bi ndax lin naasi ñeel na nit ñi ayunun ay bët. mu ne ki wax lii de wax na lu rafet a rafet kooko dane woon soo bëggee dund sa diina mucc nga amee cër bu duuna duun sab der mucc kenn du xotti sab der kenn du yàq sab der dangay fexe ba téye sa làmmañ bañ caa wax kenn lu aay di wax ci nit ñi lu rafet rekk mbaa nga noppi. ndax nee na bul fàttanee boo dee wax sikki jàmbur yi yow itam am nga ay sikk te ni nga amee làmmañ ba mën a wax sikki jàmbur yi itam noonu lañ amee ay làmmañ ba mën a wax say sikk. kon nag sa bët bu naree xool sikku su jàmbur yedd ko na ko bul xool sikku su jàmbur ndax kat man mi am naa sikk te nee nga mën a xoolee sikku su jàmbur bee moom it noonu la mën a xoolee sama sikk. ndax ni ma la amee yow bët keneen tim noonu la amee ay bët. wax lam xamal bi an na xul fa wax din ci naka war ab dëxël wa kasiban ak fen min afatil hadisi mu ngi bokk ci gàkku waxtaan. ijita nit na ngay moytu xan huma walis ñoom ñaar wa fii hadisi man te nekk na ci hadisu ka nga xam ne nu diimu danañu saxal asalawaati ñaan ay dooli tiraanga ali ci moom bil aali ànd ak ñoñ ya wasan bihi ak ay saxaabaam asiqaati ña di ay ndëgër laay maanaam ña ñuy dëgërloo ca ñoom nekk na ca. aleykum dénk naa leen al hadisa mootalil hadis ba maanaam jàng ko ba mu àgg ku nekkal saduqan di ab dëggalaa koon wajita nib ta ngay moytu alkasi ba fen li kay tafuuxaa ngir nga tuufu. dafa jàll ci bayit yi ci tegg yi ni ne la yaar dee moom dee ko moytu bu baax a baax wax lu amut ak digga ba noppi wor fexeel ba lépp looy wax rekk muy dëgg dale wor moytu ko lool ndax sax lu ma wax rekk def ko yàllaa ko moom waaye nag man ngaa dogu ci duma wax loo xam ne naruma ko lépp looy wax fekk nga nar ko te gannaaw ba nga taxaw temm ci dafee ko nanga ko waxee woon bu sotti wut nag nga xam ne dogal baa waaye daal bul wor mukk ab dëxël mbaa ngay wax lu amut ci loo xam ne yaa ko tey ndax yooyu daal ñooy yàq wax ñooy yàq làmmañ. mu ne sax kii nga xam ne dañ koy ñaanal yàlla dolli ko saxalal tiraanga ak jàmm moo ki mbokkam ak i saxaabaam te mooy yonent bi waxoon na ca hadis ba ne aleykum jooju danga ko gis ci biir saraa bi laata muy indi saraa bi dalay tudd hadis boobu. mu ne la doonal nit ku dëggoo dëggu lépp looy wax rekk muy dëgg ci yow looy jëf muy dëgg ci yow tey moytu luy nuru fen ak wor ab dëxël. wasalaamu ala man ittabaal huda jërë ngeen jëf.